فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين. seede bi ci topp sëñ Mad Lamin nee na ba tey am na ci kilifa yi kilifa gu mag ku ñuy wax Abu Muhammad al-Kuntiyu radiyallahu anhu te ngeen koo xam ci Bu Kunta ci Njaasaan. moom it def na seede yu yéeme ci Sëriñ Tuubaa ndax dafa am kenn ci mbokki taalibe yi ku ko mas a siyaar si foofee ci Njaasaan. murit boobu nag bi mu ñëwee mu nuyoog Cheikh Bu Kunta bi Cheikh Bu Kunta xamee ne kii kat taalibab Sëriñ Tuubaa la Cheikh Bu da koo laaj ne ko waa ana Cheikh Ahmadou Bamba. fekk boobu Cheikh Bu xamoon na ne sëriñ baa ngi ci tukkib géej gi. murit ba tontu ko ne ko moom de dafa mel ne tubaab yi dañ ko yóbbu. Cheikh Bu ne ko déedéet tubaab yi yóbbuñ ko de. murit booba ne ko kon de xanaa nga dimbali ma ci man maa xamul nu mu demee kon. Cheikh Bu ne ko moom Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam moo demal boppam ngir mën a nekk foo xam ne dina fa mën a liggéeyal yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na mu ko bëggee ak na mu ko yéenee waaye nekkul ne tubaab yi ñoo ko yóbbu. murit boobu sëriñ Mad Lamin di wax nag donte tuddul turam waaye ku ñu xam la muy sëriñ Ma Fari Njaay bokkoon ci góor yàlla yi toppoon sëriñ Tuubaa doonoon maj soobu yoonu yàlla. sëriñ Basiiru mi ngi koy tudd ci Minanul Baaxil Xadim. seede bi ci topp muy kilifa gu mag ca gànnaar ñu di ko wax as-Cheikhu Abdullah at-Tamkulaawiyu radiyallahu anhu mu bokk ci waa Daymaan yi. moom nag daa def ñaari bayit yoo xam ne yu yéeme la ci sëriñ Tuubaa. mu wax ne alaamil ila daari salaami wa tuuba iza xifta min raybi zamaani xutuuba li tasfara min xawzi zamaani bi nazratin tanaalu biha xusnal maabi wa tuuba. Cheikh Abdullahi daa wax ne boo ragalee naqaru àdduna ak jafe-jafey jamono gaawal dem daaru salaam ak tuuba. boo demee de di nga fa fekk kay xettalee te bu ne laa jàkk rek nga taxe àdduna ak alaxira. sëriñ Mad Lamin mu ne ñaari bayit yi Cheikh Abdullah wax de maa ngi ko mokkale ci sëriñ Tuubaa ci boppam ndax dafa am bis sëriñ bi laaj ma ne ma xam nga yaari bayit Abdullah ya. sëriñ Mad Lamin nee na ma ne ko déedéet xamaguma ko di Mbàkke. nee na sëriñ bi daal di jàng bayit ya mu dégg. sëriñ Mad Lamin nee na ba ma ko déggee rek ci laa ko mokkal. te nee na daa jàpp ne li tax sëriñ bi doon ko laaj bayit yooyu sëriñ bi daf cee jublu woon a dëggal waxi Abdullahi jooju rek te mooy li mu wax ne sëriñ Tuubaa mooy xeetali jamono. ba tey seede bi ci topp sëriñ Mad Lamin nee na kenn la ci naari gànnaar yi ku ñuy wax Cheikh Abdullahi ibnu Sullahi at-Tandaxiyu al-Buhbiniyu radiyallahu anhu. nee na kooku mas naa siyaare si sëriñ Tuubaa ci njaareem boole ko xasida goo xam ne bayit wu ca gën a yéeme da koo wax ne ko la in fuqta kullal awliyaayi mutaaxara fa xayrul baraaya fi xurunil awaaxiri. Cheikh Abdullah at-Tandaxiyu dafa wax ne yow sëriñ Tuubaa yow de yaa féete kaw wàllu wi yépp donte yaa ci mujjee ñëw te mujjee ñëw gi nag du jaaxal kenn ndax ki gën ci mbindeef yi te féete kaw mboolem yonent yi alayhimu salaam moo mujj feeñ jamono muy sayduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. sëñ Mad Lamin nee na moom Cheikh Abdallah mii de moom la sëriñ Tuubaa ma sa wax bis ne ko Abdullah am na xasida gu fi nekk goo xam ne de ku ko mokkal rek malaaka yi laaj ci bàmmeel duñ la laaj mukk. bi ko sëriñ Tuubaa waxee rek Abdullah dafa mel ne ku tiit ba tudd yàlla ne ko laa ilaha illallah. ne ko sëriñ bi ana xasida googu borom Tuubaa ne ko xasida gi mi ngi ci Mouhamadou Lamine moomu maanaam moom sëñ Mad Lamin Jóob Dagana. Cheikh Abdullah mel ne ku daanu ca wax ja ne ko xasida gi de wallaahi dinaa ko mokkal samay doom dinañ ko mokkal samay soxna dinañ ko mokkal ba ci samay jaam sax dinañ ko mokkal. di wax di wéy rek ba mujj sax sëriñ bi loolu def ko ay ree. sëriñ Mad Lamin nee na xasida googu nag moo tàmbalee ci jaawartu bil furxaani rabbiyal muhin mallaktu nafsiya wa zahzahtul lain ba xasida ga jeex. sëriñ Mad Lamin nee na ba tey moom Cheikh Abdullah mii de mas na maa nettali loo xam ne lu yéeme la loo xam ne masuma koo dégg fenn. daa am bis mu ne ma moom Cheikh Abdullah dafa am bis mu ubbi ab kaamilam ngir bëgg a jàng aw dog. nee na waaye bi mu ubbee kaamil bi rek ba tàmbalee jàng dafa mel ne sunu borom daf koo wuññil bisub yow ma alastu mooy bis ba nga xam ne ci la sunu borom sàkkee ruux yi di leen laaj ñaan leen alastu bi rabbikum ndax duma seen borom. ruux yépp nangu ne ko balaa ne ko kay yaa sunu borom. ñi ko wax ñëpp nag ñii dañoo nangu ci coobarew ñee nangu ci sañ ta bañ. Cheikh Abdullah nag mu ne bi sunu borom defee loolu wuññil ko kiiraay yi xewoon ca bis booba dafa mel ne dafa jàkkaarloog ñoom di jàkkaarloog yonent yi di gis ni ñi tegaloo bu ñuy ñëw ci àdduna ak seeni mbooloo. am ci ñoo xam ne mbooloo mu baree leen di topp ak ñeneen ñoo xam ne mbooloo mu néew moo leen di topp. Cheikh Abdullah nee na naka noonu it wàlli wi mu di leen gis benn par benn ni ñuy tegaloo wàlli wu nekk
am ca ñoo xam ne mbooloo mu baree leen di topp am ca ñoo xam ne it mbooloo mu néew moo leen di topp. nee na ci noonu rek ci laa gis Serigne Touba mbooloo mu baree bari topp ko nekk ci ginnaawam. Cheikh Abdallah mu ne ni ma ko gisee daal dafa mel ne Serigne Touba dafa génnee ca xadara ba daal di ñëw xaw a sori tuuti. nee na mu geesu ña fa nekkoon ne leen ana ku ma mën a jottalil sunu borom lii ma ko bëgg a wax. Cheikh Abdallah nee na bi Serigne bi waxee loolu wax na ko 2 ba 3 yoon waaye nee na moom ci boppam moo am tawféexu tontu Serigne Touba ne ko man mii de mën naa la koo jottalil. nee na Serigne Touba geesu ne ma kooku diwa. nee na jaar ci sama tur ma ne ko waaw man la kay. mu ne ko lii ma bëgg a wax suñu borom de soo ma ko jottalee buñ ñemee àdduna dinaa la defal nangam ak nangam ak nangam. nee na dig na ma fa lu baree bari daal di ne ma boo demee nga wax suñu borom ne ko mu dolleel ma lim ma jox ndax mbooloo mi ma booleel kat dañoo bari lool te damaa am yéene ñoom ñëpp ma añal leen ba seeni xol sedd. Cheikh Abdallah nee na bi ko sëñ bi waxee loolu mu mel ne dafa dem ci sunu borom wax ko li ko Serigne Touba yónni. waaye nee na bi ma waxee sunu borom lool rek ca saase ci laa gis ñu tibb bu rëy duyal sëriñ bi tibbaat duyal ko ba mujj sax ma dégg moom sëriñ bi muy sant naan ko doy na sëkk daal di dem. mu ne kon noonu la sunu borom wuññilee wàlli yu mag woowu mbirum Serigne Touba ba mu ubbee ab kaamilam ngir jàng ci ab dog. Cheikh Modou Lamine mu ne est-ce que sang bii de kenn la ko bokk ci waa kër Cheikh Saadu Abihi bokk ca kilifa yi nga xam ne yàlla da leen di déey di leen xamal yu nëbb ya. sëñ Modou Lamine nee na bi ma Cheikh Abdallah nettali lii de daf ma caa booleel ne ma lii nag li feek maa ngi dund bu ko nettali kenn waaye bu ma faatoo nag bu la neexee mën nga koo nettali. mu ne looloo tax ma am sañ-sañu indi ko fii ci téere bi. muhammadun alayhi afdalu salaam muqaddamun bi xayri ficlin wa kalaam bidaayatul maaxi nihaayatul xiyaar faddalahu ala alwara dhul ixtiyaar shahida kullu sayyidin yuxtaaru bi anna ahmada huwa almuxtaaru yanqaadu lilmuxtaari maa siwaahu فضله فضلا وقد هواه رسولنا فاق جميع الرسل والأنبياء وهو حبيب المرسلين رسولنا فاق جميع الرسل والأنبياء وهو حبيب المرسلين